dale na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Macky Sall ginnaaw élection député yi nga xam ne moom la ñu génn Macky Sall neexul ba neexul waaye ma ngi ci guddi gu ba sëdigu la nan la Macky Sall yi def ba tànn kan mooy jiite assemblée nationale ak nan la Macky Sall yi def ba tànn kan mooy jiite gouvernement bi maanaam premier ministre loolee ci boppam moo tere nelaw Macky Sall loolee moo tax journal bii di Rewmi Quotidien nee na Macky Sall ma ngi ci xiini mii nii ngir nag tànn kii jiite assemblée nationale waaye nag journal bi nee na assemblée nationale am na ñaar ñoo xam ne maanaam ñoom la ñu ëpp lu ñu tudd seen tur te ñoo gën a jege ngir jiite assemblée nationale kenn ki Amadou Ba lay wuyu kenn ki Aminata Touré lay wuyu moom Mimi Touré mi nga xam ne moo jiite woon liste Benno Bokk Yaakaar yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na Macky Sall bu weesoo kan mooy jiite assemblée nationale am na ay xiini mii ne ci kan lay nommé ngir mu jiite gouvernement bu Sénégal yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na en tout cas li am ba des Sall ministre de l'économie di Amadou Hott aw turam ñoo ngi koy tudd ay yoon moom Amadou Hott waaye tamit ki ñuy wax Aminata Niane di ab technocrate nekk conseillère ci banque africaine de développement aw turam tamit lañ koy tudd bari na lool moom Aminata Niane waaye tamit ku ñuy wax Omar Demba Ba moom tim nekk premier conseiller diplomatique Macky Sall diggante 2000 ba 2012 moom Omar Demba Ba jege woon na lool ki nga xam ne mooy maître Abdoulaye Wade moo tax Omar Demba Ba moomee ngir nag mu jiite gouvernement bi nekk premier ministre aw turam la ñu koy tudd bari na yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy nag tënk kàddu yëpp nee na ak soppar ñi ko bu amul sa mujjantal ga en tout cas juróom ñii ñu leen tuddal kenn dina ci jiite assemblée nationale kenn dina ci nekk premier ministre yéen kaay gi de la Témoin ñu xëy fekk fa docteur Momar Thiam xelam màcc jëm ci wàllum communication nee na réewum Sénégal lenn rek moo ko mën a sauver fii ba 2024 mooy ab premier ministre boo xam ne ak déggoo daf cay am ab premier ministre consensuel loolee mooy mën a sauver li nga xam ne mooy Sénégal fii ba 2024 kàddu docteur Momar Thiam la yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy di ñu xibaar naan ñu Aminata Touré naam am na ñu koy tudd ngir mu jiite assemblée nationale waaye nag am na ay lees waxul moom Aminata Touré ndax nag xam ngeen ne assemblée nationale bii waa PDS danañu ci bëri loola te nag ki nga xam ne mooy Aminata Touré ak PDS ñoom duñu laale mbiri Karim Wade fàtte xaju fi mbiri kër yi yéen kaay gi ñu xëy fekk fa docteur Abdourahmane Diouf bokk ci Aar Sénégal ñoom Thierno Alassane Sall ñoom nag ñoo ngi woo opposition bi yëpp ngir nag ñu daal di booloo ngir nag mën a contrôler li nga xam ne mooy assemblée nationale Abdourahmane Diouf nee na kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko wax ne bu passé wàllu yeewi ñi si des ñëpp Macky Sall la ñu liggéey la Abdourahmane Diouf nee na loolee yàqal na leen lu bari waaye nag amul problème nañu fexe daal ba booloo ñun opposition bi yëpp ngir nag mën a contrôler assemblée nationale yéen kaay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Moustapha Diagne Macky 2012 wala nga ne Benno Bokk Yaakaar moom nag nee na résultat yi nga xam ne Benno am na ko ci élection législative yi loole nag ci bopp mooy imposer Macky Sall ngir nag mu xoolaat ñi nga xam ne ñoo koy gunge ci lu jëm ci wàllum politique yéen kaay gi di Source A nee na coalition Yewwi Askan Wi ñoom Déthié Fall Ousmane Sonko Khalifa Sall nee na ñu woon danañu déposer ab recours ca conseil constitutionnel waaye nag ba léegi ni daal déposé wuñ ko yéen kaay gi nag nee na tey jii si àllarba ji la délai ba mujj bi yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall am na sens ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn ndax ñi nga xam ne ñooy waa monde rural bi ñi dëkk ci kaw gi ñooñee ñoo sauvé Macky Sall waaye ville yëpp Macky Sall daf koo ñàkk ville yi dañ faa dóor Macky Sall ba maara day taale yéen kaay gi di 24 heures ñu xëy fekk fa Mamadou Lamine Diallo bu tekki nee na au conseil des collectivités territoriales institution la boo xam ne amul benn njariñ te ay milliards yu bare la ñu fay dugala clientèle politique loolee rek moo ko tax a jóg te nag ñi nga xam ne ñooy famille Faye Sall ñooñu la fa Macky Sall bëgg dugala kaddu yi Mamadou Lamine Diallo la nee na li nga xam ne mooy au conseil des collectivités territoriales supprimer ko lañ war a def yéen kaay gi di bés bi ñi nga xam ne ñooy waa société civile bi ñoom tim ñoo ngi sàkku au conseil des collectivités territoriales bi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne amul njariñ ñu bañ ko fee indiwaat ba pare tamit di sàkku bilan bi nga xamante ni ñoom jot nañ ko fee defa yéen kaay gi di 24 heures nee na Guy Marius Sagna commencé na liggéeyu député ma ndax nag étudiant sénégalais yi nga xam ne dañu leen a bloqué fii ci réew mi te nag lépp ambassade bu France bi nekk Sénégal moo ko waral ndax étudiant sénégalais yi au lieu que ñu jox leen seen visa yi ngir nag ñu mën a dem tukki dem jàngi France dañu leen fee téye jox leen ko yeex ba maara di tali loole la Guy Marius Sagna di ñaawloo yéen kaay gi di Le Quotidien nee na tëjug hôpital Dantec fukki fan ak juróom ci weeru août jur na coow lu bari ndax ñi nga xam ne ñuy liggéeykat yi ne ko hôpital Dantec ñoom mer nañ ba maara day taali ndax nee nañu hôpital bii nga xam ne dañu koo bëgg a tëj xaw ma naan dañu koy tabaxaata loolee njombe gu mag a mag mënu koo jur ndax nag dina bëri ay rendez-vous yoo xam ne dañu koy fausser dañu koy annuler te dina bëri ay malade ñu feebar ñoo xam ne danañu leen génn ci biir hôpital bi sànni leen ca mbedd ma te loole nag bokkul ci sàmm ak ak yelleefu doomu aadama liggéeykat yi ne nañu loolee sax maanaam yëfu criminel la te nag amul benn plan boo xamante ni daal maanaam ministère bi
teg na ko ngir nag buy tabaxaat hôpital boobee mën a jël malade yi yóbbu leen fa laas yéene kaay ne gisuma loolo waa ministère bi ñoom nee nañu kenn du ñàkk liggéeyam ci tabaxaat bi nga xam ne moom la ñuy tabaxaat hôpital bi te nag ñun jël nañu suñuy matukaay lépp danañu ko déployer yóbbu ko ci yeneen service yéene kaay gii di li quotidien liggéeykati hôpital Dantec ñoom nag nee nañu état bu Sénégal daal parax ji nga xamante ni moom la nekkee lenn waralu ko lu du nag ñetti hectares yi nga xam ne bëgg na koo dagg daal di koy jaay maanaam ñetti hectares la état bi tabax jël ñetti hectares daal di koy jaay yéene kaay gi di réew mi quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njombe am na ndax dafa am benn agent boo xam ne Dakar Dem Dikk lay liggéeyee moom nag dafa rey doomam daf koo dóor ba doom ji mujjee ñàkk ba kanama ndax dafa jàppoone 11 000 francs doomam moo ko ngar daa jox yéene kaay gi di sunu lamb xëy duñu xibaar naan ñu Balla Gaye numéro 2 mooy VIP bi ëpp ay victoire ci lamb je ndax Bombardier ak Modou Lo am nañu 20 victoire Lac de Guiers ak Tapha Tine am nañu 14 victoire Ama Baldé ak Boy Niang am nañu 13 victoire Gris Bordeaux ak Eumeu Sène am nañu 11 victoire waaye nag Balla Gaye numéro 2 am na 22 victoire journal bi di sunu lamb xëy samp ab laaj nee na Gris Bordeaux ginnaaw bi ko Balla Gaye numéro 2 daane lan mooy ëllëgëm ci lamb ji